and we have to and we share it. ناتج بحق عن مبارحتنا الآخرة الإلهية وإعراضنا عن مسايرة السنة المستقرة وأيضا عن إقبالنا المعالم الأسرية على صلة سائدية العوارض العلمية والوصلية من هوى المتبع والشح المطاع وإعجاب كل ذي غير بل لأن هذه العوارض السلبية تعتبر ممرا ملزما للتفريخ الممارسات الرياضية الزراعية والفضائع المجزرية المذبحية والشنائع الاغتصابية والحالات الاعتيادية فالمناعة إذا ضد هذه الأشباح المحيطة بنا من كل عراض إنما تتمثل وتتجسد هذا في التمرد من لبعان الكتاب والسنة بالتخلق بالأخلاقيات الراقية والسلوكيات السليمة مع إجراء عملية استقلالية ذاتية وتصحيح مناقصنا ثم الجبر على بواطن ضعفنا لنكون متآخين متضامنين متآزنين ومتصابين في بعضنا البعض وإنما ينطوي هذا اليوم من آلاف الأعصى وخيرات عليمة نتضرع بين يدي الرحمن الرحيم سائلا إياه أن يعيد الصحة والعافية والمعافاة الدائمة لإمامنا الراتب الحاج زين العابدين الدر حتى يعودنا سالما عافيا غانما ومعافى يا أرحم الراحمين أكثر مما كان عليه يتمتع بكافة القدرات العقلية والجسدية ثم نتبارع بين يدي الرحمن الرحيم متذللين ومنكسرين سائلين إياه أن يجعل أرض السامي هذه تتموج وسط رخاء اجتماعي وانتعاش اقتصادي واستقبال بشكل خاص وعلى مستوى الأرض السنغالية بشكل عام وعلى الأمة الإسلامية والإنسانية بشكل عام وكل عام وأنتم بألف خير أعاده الله علينا وعليكم باليوم والبركة ونحن نتمتع في هذه من الآمنين المؤمنين ثم فنكون غدا عند وصولنا لدى الحضرة الإلهية من الذين يقال في حقهم برفقة سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله من الذين يقال في حقهم سلام عليكم فبكم فادخلوها خالدين والحمد لله رب العالمين. Thank you.
nañ ko jàpp diw daanu fii nee na du daanu fii duy daanu fii nee na mooy indil koo xam ne nee na moo ko defaral ba koox bi muy sangu beeg kaw Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam nee na ñu koy waxtaane waay nañ ko waxtaane waay nañ ko saxoo nee na ndax bugul Mouhamad nee na yàlla faalu wu nee na koo gis tey mu am cër du koy tudd yàlla bakkanu sayidina Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam nee na kon nag foofu dafa mel na jamono nee na dafa mel na jamono dañ ko fàtte waaye ñu def bukkare woo jàng yi nii jàng yi nii waaye defin woo defin woo des na bu bëggee nit nee na boo bëggee nit da mu nekk da tegal ko mu nekk la mu nekk da ngay nekk la mu bàyyi la mu bàyyi da koy bàyyi loolu muy bëggee nee na loolu moo leen bëggee waaye bëgg naa ko rek ngeen tànk bu rëy di yow ko suba di yow ko suba bëgg naa sa bëgg jàll Mouhamad nee na ngay naa sa bopp boo bëggee nit la mu bëgg da ngay bëgg la mu bàyyi da ngay bëgg loolu muy bëggee nee na loolu moo leen bëggee nee na loolu mooy sunnaam si nee na sax bi wax na jamono bu ñëwee jamono bu ñëwee ñetti feebar yi ñetti feebar yi dal fi nekk waaye bu ñëwee waaye bu ñëwee yow jàppal sa bopp jàppal sa bopp bëggul dugub bëggul dugub cëpp-cëppoo ko ñu ni ñetti yooyu mooy lan dugg bakkan lool dugg bakkan lool dugg bakkan lool dugg bakkan lool nee na ko gën a dugal ci gunaaw waaye xoolal tey jamono nee na xoolal tey jamono bëggee moo tax moo tax ndaw si ndaw si war toog si këram war toog si këram ci penku ndeyam penku bayam di nekk jëkkër di nekk jëkkër mu génn mu génn jaay boppam jaay boppam ngir bakkan ngir bakkan xoolal xoolal xale bu góor bi xale bu góor bi nekkoon ci këru ndeyam nekkoon ci këru ndeyam ak kër bayam ak kër bayam yàlla ñëwagul ci moom yàlla ñëwagul ci moom la ko yàlla xéewale woon la ko yàlla xéewale woon mu warte jàpp mu warte jàpp muy jigéen muy jigéen muy naw leen muy naw leen mu bàyyi na ko mu ci góor mu ci góor ku mel na moom ku mel na moom ci jëf leen ci jëf leen ci ak moom ak moom léeg-léeg adduna ci dugal adduna moom ci dugal adduna ngir ko ñëpp adduna léeg-léeg toppandoo toppandoo loolu yëpp loolu yëpp bakkan la rek bakkan la rek ñaareel ba ñaareel ba ki nga xam ki nga xam dafa nekk ci réew dafa nekk ci réew ñu jël ko ñu jël ko di ko fay di ko fay mu dal ko auto mu dal ko essence mu dal ko chauffeur mu dal ko logement mu dal ko logement di ko faj di ko faj bu buggee tukki tukki bu buggee tukki tukki ñuy nekk ci moom ñuy nekk ci moom mu nekk jaamu réew mu nekk jaamu réew di jaamu seen soxla di jaamu seen soxla kooku nag kooku nag mooy fet mooy fet teraanga réew teraanga réew mi mu randal ko mu randal ko yokk ci la moom yokk ci la moom bàyyi ko bàyyi ko nee na bànne ko bakkan la kii nag kii nag bu doon Chine la bu doon Chine la dañuy wax def rek crime nee na dañuy wax def def crime ndax ku ñu jox lii ndax ku ñu jox lii am na ko la fi dàq jàmm am na ko la fi dàq jàmm yàlla jox la ko yàlla jox la ko doo ko nekk jàmm doo ko nekk jàmm ñu réew réew lañ ni ñaan woon la nit ñaan woon doon ko nekk ci yow doon ko nekk ci yow nga duufal ko nga duufal ko nga xam ko def sa bopp nga def ko sa bopp ëllëg bu ñëwee ëllëg bu ñëwee da nga ko defar dispensaire nee na daa nga bëgg defar dispensaire lekk nga xaalis lekk nga xaalis ëllëg ëllëg da nga bëgg defar école daa nga bëgg defar école xaalis ba lekk na ëllëg nit ñi dañuy bëgg fañ nit ñi dañuy bëgg fañ xaalis ba lekk na ëllëg ëllëg mën nañu def bëgg bi ñu bëgg a raam dana tey nee na dañu bëgg defar tali xaalis bi nekk bi ëllëg ëllëg xale yi di taxawaal xale yi di taxawaal bëgg nañu bu ñu teg seen loxo xaalis ba nekk ma ëllëg ëllëg bëgg nañu bëgg nañu defar ay lamp defar ay lamp ndax muy dox ci leer ndax muy dox ci leer xaalis ba nekk ma ëllëg ëllëg bëgg nañu bëgg nañu defar ay kër defar ay kër ñu dëkk ci ñu dëkk ci xaalis ba nekk ma lu may dugg mu jur nee na lan lay jur coono ki jar na jiital nee na kii jar na jiital jox la teraanga bii jox la responsabilité jox la responsabilité bii amul loo looy def li nga xam li nga xam ñëpp bokk moom la ñëpp bokk di nga tigal nga gën a tigal boole ci rek a am boole ci rek a am bakkan baaxu nee na bakkan baaxu ndox bi lii itam nee na lii itam nee na moo tax sama wu jàmm moom sa la sa wax ni nee na bu jamono ñëwee ba nit ñi seen bakkan rek lañu nee na ba nit ñi seen bakkan rek lañu tigal yaa ngi def lu neexul yàlla yaa ngi def lu neexul yàlla waaye sa yoon waaye sa yoon ñaareel ko ñaareel ko yeneen ci nit ñi nee na sant ba nee na mooy nay mooy nay bu ëpp bu ëpp mbokk ñëw mbokk ñëw amul la jéem amul la mun la jéem ñu ne sa mbokk ma dégg ñu ne sa mbokk ma dégg ma ko ci hôpital ordonnance bàyyi nii nee na ordonnance bàyyi nii junne la junne la nga ni waaw baax nga ni waaw baax nga ñëw ci nga ñëw ci ni bokk ni bokk sa doom jëre sa doom jëre dafa bëgg yóbbu nee na ko yóbbu France nee na dama ko bëgg yóbbu France mu jàng mu jàng nga ni waaw baax nga ni waaw baax mbokk mbokk sa waajare sa waajare ñaari fan ak nii ñaari fan ak nii
ci lu takku gëna ngi la wax ngi la wax ci sa bokk dal ci sa bokk dal ñoo ko rafetel ñi conférence wala ñi lamb wala ñi lamb wala ñi musique wala ñi musique wala ñi tebb sabar wala ñi tebb sabar nga dal lamb support nga dal lamb support ci xayef bu bari neena ko ci xayef bu bari dal ko yaa dal ko yaa neena dal ci wax ci def bo te de neena bo te de neew ñu xam do nit ñi mo fa neena li mo fa pour la pour la mu tour rek mu tour rek wutu wutu motax motax nit ci jay dox nit ci jay dox ala ji bari neena la ala ji bari ngir mu fey ngir mu fey yow ci lamb ñu tuddé ñu dugg ak ñu ñu ngay tuddé wala ko fa la ko tuddé ko turam ñu def ay mbagam wal mbolo wal mbolo ni ni la tek ni la taw neena la mu joxe ko sa la dara ba bu ko tour rek neena bu ko tour rek war nga bañ ko war nga bañ ko ba mu dé nga ñew be ñew tan tan nak wut nak di wax bu kenn ko amul ñu la sax mo ko né la ñu nax ci bop né la ko lay né am sa bop né la am sa bop ngeen nek lo raw bokku lo jamm bokku lo jamm bokku lo école yalla ñu Do I'm done.
Nee, dat is zo'n tof. Ja. Ja. Niet een keer tegen. Nee, niet mogen tegen. Nou, nog een keer. Nee, dat mogen we niet. Benim tanım. Benim tanım. Fuk, kimin dediğine? Benim tanım. Benim tanım.
Lulu, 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 l